sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine fukki fan ak ñaar ci ndeyu koor muy weeru rajab di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñett ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak ñaar ci ndeyu koor dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci altine ji rafetul. altine ju nekk sunna la ci ko man mu woor ko. ñaanu bis bi: yow sunu boroom, yàlla bul jengloo suñu xol ci ginnaaw ba nga ñu gindee, yàlla na nga ñu may yërmande lu bàyyi koo fi yow. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bu leen ŋàññi jamono ndax yàlla sunu boroom mooy jamono. xadis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, laa tasubbu dahra fa inna allaha huwa dahr. rawahu muslim. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 6h16 juróom-benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-benn. tisbaar 13h42 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. takkusaan 16h42 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. timis 19h0 juróom-ñaari waxtu yu toftalul dara. gee 20h11 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. di so 18h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. yàlla na yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.